jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ñu ngi lay fay Serigne Ndana. booy Jaxaw nga am combat le 27 tey Jaxaw gépp dañ taxaw sa ginnaaw ana lan ngay wax waa Jaxaw ba ñëw la taxaw. waaw ginnaaw ba ñu sant yàlla di julli si yeneen bi dañuy sant seen ñaari waajur bu baax a baax di sant seen ñaari waajuraan bu baax a baax di santaat seen ñaari waajur bu baax a baax parce que ñun amuñu ko doon seen waajur di wax ni sama papa bi sama kilifa maa ngi koy ñaan yàlla mu ñaanal ma suñu baay soxla ma ñu seen ñaan mu ñaanal ma mu am ndam dimanche incha allah di ñëw fii ci Thiès waaw di dégg nga tamit waa Jaxaw di jégalu tamit si guddee bi parce que képp xam na ni tey bëggoon naa dama ko bëggoon def 4 heures 18 heures bu nekk dem ñibbi mooy dox sa soxla mais ñaama joxeen yàlla dogal damay sant nag waa Jaxaw waa Thiali waa Medina Fall waa Ersan waa Taxaw Thiès bi yëpp ak bépp mbër bi nga xam ne tey yow fii nii teewal mooy Jaxaw rek barki moom Sara Fall waa ma sa fay maa ngi sant ñoom ñëpp. léegi dañoo gis booy Jaxaw da ngaa favoriser xeex ndax da laa jox benn nga xeex ak moom 5 heures ba 6 heures góor baa jaral mu daanu lii ngir xaj gis na sa combat yooyu te am na ñëw bëgg teew nee na xeex yow sa waa Thiès tey la naa ko doon koy Ndakaaru wax nga ko. waaw comme li ma wax keroog rek sa remise drapeau bi ñun lamb nekkatuñ ci kan bu bëree 12 combats bi nekk sa 13e combat kon donc nekkatoo kan ci lamb ñun dañuy bëree dañuy xeex parce que mooy suñu métier li may wax dama koy waxaat man su ma jekkoo mbër du ma la yërëm kon mbër bu ma jekk bu ma yërëm. ñu gis ni sa xeexal bés complètement sa droitier gis ñu ko gis mu dem benn favori nga am muy gauche gis su ko digg tëjee foo jëm. ñun jàng nañu côté yëpp dañoo jël ci message bàyyi ko ñu jàngal box taay bu weex tànn kon donc côté yëpp dañuy jàng muy gauche muy droite fu mu ñëwee non dinañ am waaw. ndax bàyyi na naa tax nga ñu ne non de loolu sax bàyyi dëgg mbër la te bis boobu moom mooy bëre spécial yàlla def ñuy bëree grand combat Dakar am kooku sant yàlla la arène nationale man maa nekk mbër bi koy njëkk a bëree grand combat région de Thiès kon donc dama koy sant suñu borom bu baax a baax. mais loolu nga wax noonu xam nga lan lay def yow xam nga ko. li muy def bëri na parce que tey man mënu maa dem man dong kon donc bu ma nit ñi ñaanalee rek gën naa ne suñu borom daf may may ndam parce que tey soxla naa ñaanu waa Thiès gi yëpp parce que drapeau Thiès la ñuy génn kon donc ñooñu ñaan yàlla boole xool yëpp lépp nekk benn mu may ñu ndax incha allah bis baa ñu dem bëri ji loolu Thiès daa koy indiwaat fii nii Thiès kaay waaw incha allah. bala ñu leen di reporter yi ci ñu koy xeexal gauche yow ngay xeexal gauche su boobaa kan mooy teg garde normal ak fausse garde. waaw. ma gis naa rek lam moom mbër daal nu muy ñëwee rek waaw mbër daal nu muy ñëwee rek moo tax man farataalu ma di seetaan mbër déedéet. mais pour nga wàññi say supporter yi ñu wax ci loolu yéen ñaar ñëpp ay góor si ngeen loolu day day naqari analyse kan moo ci teg fausse garde ak garde normal ñu dox. léegi bu taxee man du ma ko su bëree man daal. nga am loo xamante ne su ménagère tontoon na ko combat bi yàgg loolu mën naa ni léegi mu jege 2 ans ndax man xawoon naa sax diggante boobu la nga waajoon sa booba ak li nga waaj bi yoon ba xam changé na wala am na loo jàngaat ci Tigre ndax boobaa léegi corona bee fi nekkoon lamb gëj naa am Tigre gëj naa génn ñoom gëj naa génn est-ce que changement amul si diggante bi benn. waaw Mame Cheikh ñoo ngi lay ziar yow tamit lamb ji ba muy taxaw yaa ngi ko woon
mu doon lamb ji yàgg lamb ji nekk si ñun lamb ji nga xam ni daanaka préparé nañ ko 2 ans man comme li ma wax rek man xëy ma gontu ma lamb mooy sama métier kon donc toujours damay fekk may entraîné may liggéey kon donc lépp lu lamb ji laaj ñun ñoo ngi si muy préparation si bépp côté te incha allah ñun li ñu bëgg dinañ ko def dimanche bu neexee yàlla ngeen ji. nga gis ni jàpp nañu te di 3 fois yëpp yàqu fu mu ko jàpp mu yàqu fu mu jàpp mu yàqu fu mu jàpp mu yàqu léegi yow nga doon waat boobaat léegi booba léegi. waaw boobu xam nga tey jii nii lépp loo gis rek ndogalu suñu borom la xëy na loolu moom moo gën si ñun amaana tey buñ ko bëriwul leneen dina am kon donc ngëneel la suñu moo tax tey suñu borom jàpp ni lamb ji la 27 la parce que le 11 avril lañ ko jàppoon ñu préparé mu des 3 jours ñu ne lamb ji amatul le 11 kon donc ñoom war nañ ko daal préparé nañ ko comme ni ñu koy préparé. ma dégg léegi nga am loo say supporter ñu ne leen bu xeexee ma doon ko mu daal ñu bëree ma defal ko affaire boo njëkkaw bi nga daan génne fii si kees ñuy jënd wala bi yow da ngay changé stratégie am de 12 combats lañ def am 9 victoires am 3 défaites léegi moom ñu war a bëri grand combat man yàgg naa bëri grand combat kon donc lamb ji concours moom la jaral amaana man mii nga xam ne man maa ngi jógee Thiès dem Dakar di ko fekk ji. aywa gars ñu dem rajo Sow aywa. yàlla def nañu man poids lourd musuma daal donc suñu borom suturaal nañ ci yàgg nañoo bëri ay poids lourd dañuy gën ci àll bi di bëri mais musuma dafay poids lourd bu may jaaxal kon donc téeg lu mu nekk poids lourd maa ko nekk poids lourd kon donc téeg bi jaaxal waaw. aywa gars waaw loolu moom dama si kontaan bu baax di sant équipe yi nekk Thiès bi yëpp di sant madame Mbaye ambulance parce que li mu def yombul tey jii di day wane ni Thiès ñun ñëpp benn la ñu bokk ndey ñu bokk baay parce que bëriwul ma waa Thiès waa Dakar laay bëri donc kontaan nañu bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp amuñu seen fay lenn ndam moo ci des xanaa suñu borom suturaal ñu dimanche incha allah ñu am ndam moom dong lañ leen mën a fayee. deuxième question bi nag mbër tànk boo teg jaaxalu ko bu fekkee mbër nga tànk boo teg muy gauche muy droite jaaxalu ko te yàlla def na école de Samba Diaw am nañu prof am nañu professeur am nañ lépp am nañ lépp. waaw boo joxaaw ñu ngi nuyu turu RTT TV dañu gis nga am benn adversaire boo xam ne mooy Tigre Junior ci sa premier combat dara si Dakar nga war faa bëri ji nan nga koy waajale ci côté yëpp ci côté mobilisation ak côté préparation musique fan nga ci doon ndax boo jaxaaw pare na waaw Gara ñu ngi lay sant bu baax a baax si question bi comme ni ma koy waxee rek boo jaa préparé na côté yëpp ñu daal musique entraînement bi boo ma gisee rek nga mun préparé na si côté yëpp lamb ji bu doon sama sago mu nekk tey jii nii waaw muy côté mobilisation bi ñëpp pare nañ donc woo nañ Thiès bi yëpp nañ ñëw ñu préparé dem dimanche incha allah suñu borom may ñu ndam waaw comme li ma wax sànq mbër chaque lamb ak lu muy indi man boo xoolee sama combat chaque lamb ak lu muy indi kon donc foofu mënu ma koy gêné dara mais leen daal xam naa ko préparé nañ si plan yëpp lépp lu muy indi dina ko fekk mais xamal naa ko dara dina bëre ba naaw dina xeex ba génn Première question bi moom dama laa seet si nga ni moom ki ma bëroon xam na ko mosuma seetaan daal combat est-ce que loolu du risque si mbir mi deuxième question bi
muy conseil bi ku ne xam na ni Dakar daa am mobilisation bi nga xamante ni moom lañ indi yow aussi nga nekk jaxaw am loo xamante ni moom ngay fas yéene yóbbu damay bañ li nga xamante ni moo dalal ki nga xamante ni moom moo di Anta Gueye premier combat bi dal la ca mooy boo ñëwee nga bañ a bëri ak public daal di bëri ak sa xel ak ci bañ. waaw comme li may wax rek loolu man jàpp si man dama jàpp si ministre parce que yéen bëri bu nekk chaque lamb rek lu ñuy indi man farataal ma di seetaan bi parce que su ma ñëwee si lamb lu mbër bi indi intéressé man li ma indi man moo ma intéressé muy sama doole sama kattan sama man-man man loolu doo ma mooy sa war a compte trop ndax képp ku ma xam rek président bi ñaan ma xamee yàlla def na ñu liggéey ñu nekk sama VIP kon donc ñu nekk si sécurité bi donc ñu ngi sant yàlla bu baax taxawul na ma nag bépp côté taxawul bépp koy doomu aadama di taxawul doomu aadama rek saa yi su ma gisoon naa ko gisoon di mën combat bi nag lenn dong lañu bëgg incha allah parce que tey nii nii bëgg nañu bu suba mu jënd borom yëpp neexee yàlla nga bu ko defee kenn du passe tranquille parce que ñëpp xam nga ni lamb Dakar dafa métti parce que tey car yi bu mu mën a car Dakar rek 50 000 la kon donc bëgg nañu yóbbu mobilisation bu am doole boo xam kon donc bëgg nañu incha allah bu suba mu jënd borom yëpp bu ko defee kenn du passe te loolu ñu bëgg ñu defal ñu Ndakaaru la ñuy dugg te ñu wàccee ay bañkat lañu mais si biir doomu Serigne Touba rek li ma leen di ñaan bis boobu bis bu yàlla defee lu gën si ñun muy ndam nañu toog xaar ba ñëpp génn ñu jël ñaan yéeg suñuy oto ñu dem ñibbi parce que tamit bëgguma tamit du fa yóbbu doomu aadama nii blessé wala dara